bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wattamkin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi noo leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di leen balu xaq te di ko bare te ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole na ak njëggal te jéggal xaati sayyidina Muhammad yépp alayhi salaatu wasalaam. fàttalante yi nga xam ne baaxoo nan koo ànd ak yéen ajjuma junne bu ànd ak dogal suñu borom nooy am yéene delsi ci am yéene jëmale fàttalante tey bi ci hormatul masjid war may jàkka ak lenn ci jullit ajjuma. jàkka de néegu sunu borom la subhanahu wa taala bu yàlla doonoon jëmm ju bët di mën a tege ci jamono bi ñuy dund ci àdduna su wàccoon ci kaw suuf ab wàccuwaayam ak dalukaayam mooy doon jàkka ak jumaa. al masajid buyutullahi fil ard. moom jàkka moom mu nga xam ne nag fii la jullit ñi jëfee ndigalu suñu borom am na war ma ju dox suñu diggante ak moom joo xam ne sàmm war na ca ci bépp jullit ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. borom xam-xam yi wax nañ ne fukk ak juróom ci ay war ma yoo xam ne dox na diggante jullit bi ak néegub yàlla bu fa duggee war na ko sàmm. ba ci njëkk mooy faqih ba daa waxoon ne li kulli shay'in tahiya wa tahiyatul masjid rak'atan. lu mu mën a doon rek des koy nuyu jàkk nag mooy ñaari rakka. ku dugg ci jàkka ci waxtu dagana naafila bala ngaa yegg suuf jullil ñaari rakka ba noppi nuyoo ko jàkka ja bu dee waxtu wu dagana naafila. kon boobu mooy war ma ci jëkk waaye ab jullit wut sa dugg ci jàkk rek te fekk mu doon waxtu wu su war a naafila mu dugg rek daal toog bokkut ci war may jàkka ci ab jullit. ñaari raakaay yi nekku na ci ngay yem moom mooy taxiyee mooy nuyoo bi leneen loo ci bëgg a dolli ci naafila it am nga sañ-sañ dolli ko ca waaye loolu mooy li mënta ñàkk. te sallallahu alayhi wa sallam daana ko digle daana ci soññee wax nañ ne sax bis dog na xutba jumaa ngir soññi ci nit loolu lépp day tegtale war bu mu war ak bàyyi xel gus ca war a bàyyi xel. ba ci njëkk ci loo xam ne das koy tere ndax bokkul ci war may jumaa mooy jëndante ak jaayante an la yastari fiihi wala yudihu fiihi ne ci biir jumaa ji wala ci biir jàkka ji di jaay sa mbokkum jullit marchandise moo xam ne ma nga ci kër ga wala ma nga ca marché ba wala ma nga ca dépôt ba wala ma nga fa mu mën a nekk rek nga di ci wax ak moom waxu jaayante ko moom. ah man diw yor naa ci kër ga xar mu may jaay rek mbaa nag bu may jaay wala fas bu may jaay mun la ñaata nga ca bëgg ma amoon nangam jël te fekk loolu lépp la ko indi mooy xaar mi ngeen di xaar julli gi te imaam ñëwagut ngeen bu faa doxale
am njëndante akum jaayante loolu des koy tere jàkk bokku ci ay warmaam. bokku ci war may jàkka it nit tooñ la ci biir jàkka ji ngay jàppante ak moom wala ngay xuloo ak moom wala sax nga àgg ci di génn jaasi wala paaka wala lu mu mën a doon lu nuru ngànnaay rek loolu das koy tere ci biir jàkk wala yëkkat sa kàddu di jokkalante ak moom ay kàddu soo waxee nga tontu soo waxee mu tontu la gën mooy nga amul dal amul muñ ba génn looy lijjanti ak moom nga doo ko lijjanti waaye biir jàkka ji moom su war ma seen diggante ak moom. bokku ci war may jàkka it di fa laajte lu réer sama nangam daa réer yéen bokk jullit yi maa ngi leen koy laaj ko ko fa gis nangam ak nangam loolu bokku ci war may jàkk dee su fa laajte dara lu réer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne bu ñu déggee ko laaj ci biir jàkk ne leen ko yàlla bu mu feeñ kon bokku ci war may jàkk di fa laajte lu réer. juróomeel ba mooy nu bañ di yëkkati sunu kàddu ci lu dul tudd yàlla ci biir jàkk allaa yarfa'u fiihi sawt fi xayri zikrillah bañ na ci biir jàkk ji di fa wax leneen lu bokkut ak tudd yàlla loolu bokkut ci war may jàkk ak lu mën a doon nag lu génn tudd yàlla rek bokkut ci war may jàkk ab jullit ne ci biir jàkk di ko fa tudd bokk na ci yi lu war a wattandiku itam mooy di fa waxtaan wu ñeel àdduna an laa yatakallama fihi bi shay'in min ahadisi dunya ne ci biir jàkka ji di diisoo ki nga dendal moo xam dañu ko séq wala day sa dëkkandoo day sa mbokk day sa xame ngay waxtaan ak moom waxtaanu mu jëm ci àdduna nga xam ne li ngeen wax lépp yéen a ngi xaataay yéen a ngi retaan loolu baaxul ab jullit da ko war a wattandiku ndax bokk ci war maal néegub yàlla te yonent bi daana wax ne sallallahu alayhi wa sallam waxtaan ci jàkka day lekk jëf ju baax ni bàyyi may lekk am ñax al hadiisu fi l masjid yaakulu al hasanaat kama taakulu daabatu al aziz aw kama xaal ndax am nañu jàng kama taakulul bahaimul xasis waaye lu mën a xew rek waxtaan ci biir jàkka day lekk jëf ju baax di def lu baax ba noppi nag di jëfaat lu koy yàq day mel ne yaa ngi am ndaa waaye yaa ngi toj ndaa ku ne xam ne ne loolu taxut a bari ndaa li olof yi wax waxtaan wa nag mooy lu jëm ci àdduna wax ñu ci geneen anam lu mel ne jubloo waar nit ñi wala di leen soññ wala di leen wax loo xam ne yàllaa ko yonentam génn ko taxul ñuy wax te loolu fekk nga sañ ko lu mel ne imaam wala comme ji jox ndigal waaye waxtaanu adduna an laa yatakallama fihi bi shay'in min ahadisi dunya yaa ngi wax muy muñ wala muy ree ngeen di déyante boo ko déyee mu déye la boo waxee nga tontu ko te la ngeen wax lépp ñeel adduna loolu day lekk jëf yu baax ni bàyyi may lekkam ñax ci biir jàkk juróom-ñetteel ba an laa yataxatta riqaabu naas dañuy tere ku dugg ci biir jàkka di jéggat mbagg gi nit ñi jàpp ci waggi jullit ñi di jéggat di dem lu mel ne ku ñëwoon fekk jumaa ji fees mu duggee ci buntu ginnaaw bële ba noppi nag bëgg a ñëw ci kanam jàpp ci mbagg nit ñi di jéggat di jàll di jéggat di jàll loolu bokkut ci war may jàkka bokk na ci li ñuy tere soo ñëwee fa sàppe sa yam fa sës ca ñoom boo fekkee jumaa ji fees ba amul foo dugg nga xool fi sàpp yi génn ci jumaa ji nga sës ci ñoom loolu mooy ndigal waaye yéex a ñëw fekk jumaa ji fees nga bëgg a julee ji ca kanam nga jàpp ci mbaggi jaan yi di jéggat di dem bokk na ci li ñuy tere bokk ci war may jàkk juróom ñeenteel ba an laa yunaasa fil makaan bokk na ci li ñu fay tere mooy di fa xëccoo ay place xëccoo place ci biir jàkka wala jumaa bokk na ci li ñuy tere bokk ci war mooy fii maa fi war a toog wala diwu fi war a toog wala sëñ diwa fi war a toog loolu nañ koy tere bokk ci war may jàkk am na nag diggante buñ bëgg ko ko fay bàyyi bu fekkee lañ fay def lu mënoo ko lu mel ne diggante sii fi tolloog imaam fi muy taxaw fi tolloog fi imaam ji taxaw
foofu moom dañuy bëgg waxtu ne ñu mën a wuutu imaam di fa ne nga xam ne bu ngànt daboon imaam su xëccee ci ñoom kenn dana mën a wuutu imaam ja ci julli ga defar julli ga ba mu jàkk te dara du yàqu foofu moom day mel ne kon képp koo xam ne dañoo ak réer boo ko mënee wattandiku moo gën waaye bu dul loolu rek kenn sëñ te wax fii diwa fi war a ne wala faa diwa fa war a ne wala fële diwa fa war a ne ñëpp a yem ci biir jàkk lii rek moo ci war a am te looloo mooy yilla ji mooy nit mën na faa taxaw te fekk doonut ku mat la mu doon su imaam amee ngànt su ko xëccee defar julli ga loolu lañ ciy bañ moo tax ñuy bëgg ñi nga xam ne ñooy sës rikk ci imaam mu doon ñoo xam ne dañuy mel ni imaam mbaa ñu man li imaam man ba bu amoon ngànt ñu mën koo wuutu foofu rek moo ca doon fu ñuy warmaal di bëgg am ñu fay nekk ak ñu fay bañ a nekk waaye fu du foofu an la yunaasi'a fil makaan sañee suta xëccoo ay place yi biir jàkk fukkeel ba an la yudiqa ala ahadin fi safi yow jullit bi da ngay wattandiku di xatal kenn ci biir sàppe yi xatal sa mbokkum jullit moo xam ne boo ne woon 10 mu am fu mu taxaw julli mbaa boo jëkkaloon sa toogaay mu am fu mu mën a dugg ba noppi nga ferenko laayu wala nga dëngulu wala nga toogin wu jekkadi woo xam ne bu jekkoon keneen xaj fa loolu lañ koy tere bokkut ci war may jàkk nañ ko bàyyi xel bu dee nag da ngaa am ngànt lu wér say tànk day metti ba mënoo ko bank mbaa sa ndigg day metti ba mënoo toogaay bu jekk ngànt moom sariya nangu na ko bu dee lu wér kenn ku ne la wér ci yow yàlla la ko gën a xam moom mi la ko teg waaye li féeg mi ngi mën a jekk rek jekk gaa gën jekkadi ga kon loolu nañ ci bàyyi xel waaye léeg-léeg nga gis ay toogaay yu jekkadi yoo xam ne su jekkoon rek ñaar ba ñett danañ mën a dugg foofa ci biir sàpp gépp lu mat ñett nit wala ñeent nit toogaay yi toogin woo xam ne buñ ko gënoon a jekkal lu mat juróomi nit mën nañu duggaat ci biir sàppe sa lu mu néew waaye seenu ñàkk koo jekkal nag tax na sàppe sa du fees na war a feese te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ne nañuy feesal sàpp yi te di ko jubal te di ko tolloole ndax lu sàpp yi gën a fees rek gën a baax ndax saa bu ab diggante amee saytaane dafay taxaw te saytaane moo xam ngeen ne fu mu ne du fa defar kon bañ a xatal kenn ci sàpp yi bokk na ci li nga xam ne sàmm war may jàkkala kon na ci ñëpp di bàyyi xel fukkeel ba ak benn mooy an laa yamurru bayna yadayil musalli soo duggee ci jàkka wala jumaa na bokk ci yi ngay wattandiku mooy di jaar ci kanamu kuy julli loolu it gis nañ ne bari na lool ci nit ñi ñoo xam ne dañ koy def dugg ci jàkka mbaa ci jumaa nit taxaw di julli nga yaay doxee yow dina nasax rek doo am fenn foo war a wattandiku daa dox dem rek ba jaar ci kanamam loolu bokk ciy teggin soo ñëwee fekk koo xam ne mi ngi julli jaaral ci ginnaawam bu amul foo jaar ci ginnaawam boo nee tekk tuuti mu sëlmal nga jaar waaye nag fekk kuy julli sëlmal gut nga jaar ci diggante fi muy sujjóote loolu bokk ciy teggin dañ koy tere fukkeel ba ak ñaar mooy bañ a tifli ci biir jàkka di wattandiku di fa tifli bokk ci war ma yi moom itam ne xaax daal dina tëf wala serati yooyu yëpp dañ koy tere yoral sa musuwaar mbaa sa kaala wala sax sa mbubb bu fekkee benn jëppandiku ci yooyu nga ne ñokket ba ci biti waaye daal bañ a tifli ci biir jàkka bokk na ci li nga xam ne sàmm war may jàkka la fukkeel ba ak ñeent mooy ñuy dañal sobe ci biir jàkka ak jumaa ak di ko fa bañ a indi mbaa di fa indi ku ko fay def ay yansi'u an an-najaasaati wal majaaniin wa sibyaan wa iqaamati al-adud kenn ku nekk fi nga war a yam nga góorgóorlu ba dafa yam melawoowu ci melawu sàmm ormay jàkka la bokk léeg-léeg nga gis koo xam ne day womat doomam ju ndaw di julli ji yóbbaale ko bu dee doom joo xam ne def sobe fu ko soob weesagut ci moom gënul bu dee ku dëgër na koo xam ne wóor na ne le yàlla dogal na ci moom ak xaw a dëgër ba yenn yi ñimeetu ko dara nekku ci waaye li fii mi ngi doon gone gu tuuti koo xam ne def sobe fu ko neex weesagut ci moom ëpp naa yóbbu ci jàkk bokk na ci li ñuy war a wattandiku ndax mën naa ñëw ba ci biir jàkka ja tuur fa ndox ba noppi jug di dox nag ci biir julli gi bu ko defee ndox mi tuur di siit ci tubay ji mën naa wër jàkk jëpp bala ñoo sëlmal fenn fan ndax gone moom xamul dara léeg-léeg nga seen gone yoo xam ne dañ leen yóbbu ci jàkka ñu taxawal di julli ñuy wër ci biir sàpp si di dox ci kanam ñuy julli mën naa tuur ndox fi mu taxaw wala fi mu toogoon ba noppi jug di dox si yaade yi ci biir jàkk ji yëpp mën na leen a sobeel
te di su xam sobe si fii la yem wala faa la yem àgg na bi wala àggul fee te ku ci julli si rek yaa ngi julli ci barab bu laab te daa bokk ci sarti julli di julli ci barab bu laab kon nañuy wattandiku di fa yóbbu gone rawatina gone goo xam ne weesoogul def sobe fa ko sob mën naa yàq sa julli mën a yàq julli mbooloo ma ndax benn mën naa tur ndox mbaa mu tur dugub mbaa mu def leneen mbaa mu mboole ñaar yëpp lu ci nekk rek yow dootoo am sago ci mën a xam li ngay julli danga koy daal di bëgg a dakkal ndax gàllankoor yoo xam ne yaa ngi koy yëg te moom mu la ko yóbbee moo tax mu ne wal majaaniin wa sibyaan wa iqaamatil xuduud bañ a romb li nga war a yem li nga fi nga war a yem bañ koo romb yem fi nga war a yem waaye wattandiku di fa indi gone goo xam ne mën na faa indi sobe ndax def gi bokku ci war may jàkka fukkeel ba ak juróom mooy an yuksira fihi zikrullahi taala wala yaxfil anhu bari lool looy tudd yàlla ci biir jàkka gi te bañ ko faa sàggare bu ne tudd yàlla nag jàng alxuraan a ngi ci biir sikkar jëmmi turu sunu borom mi ngi ci biir julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci biir jàng xasida a ngi ci biir ak lépp lu baax lu ab julli mën a jariñoo diggante ak borom waaye sàggane ko fa daal gënut mooy toog rek ne cell te diglu woo lu am njariñ bu dee da ngay diglu lu am njariñ nag toogaay ba moom ma ngay am njariñ ndax la ngay digloo tax waaye bu fekkee digloo leen lu am njariñ da ngaa war a kon def lu am njariñ waaye mënoo boole ñàkk a def lu am njariñ nag ñàkk diglu am njariñ toogaayu kese bi moom gënut ndax toog bi nga toog ñu ngi lay sotti tuyaaba boo ca boole di def lu baax it tuyaaba ja day gën a yokk kon bari lu tudd yàlla ci biir jàkka am na njariñ te dañ ko faa sàggane am na nag façon tu diin woo xam ne mën naa jur lor ndax orma yii nga xam ne wax nañ ko yépp jëfe ko dana tax a jariñu sa diggante ak sa borom waaye ñàkk koo jëfe nag mën naa tax a loru sa diggante ak sa morom te ab julit dañ ko sant mu góorgóorlu ci ñaar da ngay fexe ba jariñu te bañ a loru da ngay fexe ba jariñu te bañ a loru ni ngay jariñoo mooy li yàlla digle góorgóorlu ci sàmm ko bañ a loru gi mooy li dox sa diggante say moromi jaam fexeel ba bu la ci yanu genn lor fekk ndax boo boolee def li yàlla santaane boo boolee def li yàlla digle ak moytu li muy tere jariñu dalay yomb ñu xamee ne ñu bàyyi xel ne dem ci jàkk ab jullit benn yëg-yëg la ci war a am mooy fexe ba jariñu ci diggante ma boromam maanaam fexe ba jariñu te bañ a lor loolu laa jubloo wax fexe ba jariñu te bañ a lor li lay jariñ mooy sàmm li yàlla digle ci néegu bi yàlla li lay bañ a lor mooy sàmm sa diggante say moromi jaam ba bañ a yenu lori kenn mbaa nga yen kenn lor te léeg la nga gis koo xam ne day ñëw ci jàkka wut si fa lu baax tax koo jóg ba noppi mu jële fa lor benn muy lor ju mu yen boppam mbaa muy lor ju mu yene bokk na ci yene lor muy ñëw di jàng alxuraan ca kaw mbaa di jàng xasiida ca kaw di wan ngir njàngum ndéggatal ñi nga xam ne ñi ngi lay dégg da den ak yow nga am yëg-yëgu di leen wan ne nii laa mën a alxuraan mbaa nii laa mën a xasiida nii laa ko yabe nii laa ko miine wala nii laa mën a wérde nii laa mën a salaatu ala nabi loolu amul njariñ dégg-dégg bi mat a dégg dëgg te am njariñ mooy dégg-dégg suñu borom subhanahu wa taala te ko wax ndànkir yàlla dégg la waaye du dégg-dégg doomu aadama njàngum déggtal amul njariñ dañ ci boole ñaar ngistal mën naa dugg ci yow ba ca desin mooy mën ngaa fàbbi xelum ku dendoon ak yow doon wérd mbaa mu doon jàng alxuraan ba dootu xam lu muy def boobaa kon boole nga ñaar mooy yàqale nga itam te loolu ak jullit bu ci ne da ko war a wattandiku li gën mooy ginnaaw da nga jàng alxuraan bu la wóoree ne njàng mu mucc ci ngistal la nga wax ndànk ndax boo waxee ndànk du ko tee baax li gën li am solo ci njàngum alxuraan mooy seetantal li ngay jàng loo mën a jariñoo ci li alxuraan di wax baax na lu mën a jariñoo itam yow na sell rek ndax sell gi yëpp tuyaa baa ngi ci njàngum xasida mi it noonu turu yàlla wi ngay sikkarit noonu waaye njàngum ndigal moom du ko jar te léeg-léeg nga seen ko am day jege nit di wax ca kaw bay fàbbi am xelam nga xam ne bu doon sikkar moom wenn turu mbaa muy julli ci yonent bi wala muy def lu ko amal njariñ am xelam day mujj fàbbi ko ba dootu xam ne muy teewlu
loolu gënul bu ñu nee baril tudd yàlla ci biir jàkka te bañ ko faa sàggane waxuñu nag defe ko def yi nu woo xam ne da ngay gàllankoor sa mbokkum julli ba dootu xam lu muy def moom kooku moom gënul. bokk na ci lor yi ñu fa war a wattandiku di ko tege mooy lor yi jaar ci kanamu nit ñi di nasaxe ba ne rabaj weeri jàmbur te fekk mu doon weer yu baax yu seer yoo xam ne borom xaalis bu bari la ko jënde woon te amaana njëgg yombatu ko nga yàqal ko te doo ci teg lu noo ngi jégul daal di jàll moom juróom-ñaari junni waral ko wala juróomi junni yi muy génn war ngir jëlaat yeneen weer te boo teeyoon def li la diina sant doo lor kenn baa nga nasaxe ba ne nasax ci kaw portable jàmbur boo xam ne kanamam la ko tegoon jàpp ne fi mu ne kenn doxatut mu teg ko ci kanamam nga ñëw jogg ko yàqal ko écran wala nga tojal ko te amaana njëgg mën na ko bañ a yombaat moom itam yooyu yëpp lore la te lore googu nag kenn wërta dem ci jàkka wala jumaa di ko fa def loru ji nag mooy ñàkk sàmm xormay jàkka comme ni ñu ko waxee léegi fukki yooyu ñu lim ak juróom ku leen sëmmul rek mën ngaa lor sa diggante sa borom lore ji nag moom mi ngi aju sa diggante say morom jaam yàq fa weeri jàmbur ci kaw da ngaa joggi da nga koo joggi wala toj fa portable jàmbur wala fàbbi fa xelum nit ci lu mu doon wér te amatul ak teewlu ngir wax booy wax ca kaw moo xam lu am njariñ wala amu ko ñaar yooyu lu ci nekk ñun jullit ñi dañ ko war a watandiku ñetteel ba mooy julli gii nga xam ne moo tax a jóg nañ ci gën a góorgóorluwaat di ko waajal te di ko bàyyi xel ndax daa am nus ko war a defee ñaari rakkaay ajjuma farata la ju mat sëkk farata ni ko yeneen julli yi war daane farata dañ ci war a bàyyi xel bu baax di ko waajal li gën ci kuy julli si ajjuma mooy mu sangu ca ngaayal farata bu ko mënee comme ni ñuy sangoo farata rek li gën it mooy mu sol lu weex bu ko amee su ko amul it lu mu sol baax na waaye mooy li gën fekkee am na ko te da am na leneen lu ko gën a set la gën a set moo gën waaye lu weex gi moom la ci gën a taamu li gën it mooy bu ñëwee mu fexe ba dugg ci biir jumaa ja li fii fu mu mën a nekk ma nga fa mu dugg ci biir te bañ a ne ca biti wala dàggu ker te fekk jumaa ji feesagul bu jumaa ji feesee nag ba nga xam ne sàpp yaa ngi génn la gën mooy nga ñëw ba sës ci sàpp yi génn ci biir jumaa ji nga ñëw ba sës ci sàpp yi génn ci biir jumaa ji loolu mooy li gën doontew naaj la ndax naaj bi yaa ko yóbbee sa bopp boo teeloon na ñëw jullee ci ker ga la ca toppit mooy boo ñëwee bala ngaa toog nga julli ñaari raka nuyoo ko jàkk ji comme ni ñu ko waxee léegi ci war may jàkk la ca toppit mooy bu imam di xutba bu fekkente ne yaa ngi koy séen nga wëlbatiku jàkkaarloo ko moom tey digul la muy wax loo ci mën a jariñoo baax na loo ci mën a jariñoo dil nga tuyaa baax ci bu fekkente ne nag sore na la ba gisoo ko nag mën ngaa toog fa nga toog jublu xibla rek la ca toppit mooy jamono bi nga xam ne mi ngi wax moom imam nga bañ a wax benn baat ndax saa boo xamee ne yëkkati nga sa kàddu di wax yoonu ajjuma mu amutoo ko te kuy wax nga ne ko noppilit yàqule nga moom it yàqule na moom mën a wax ñàkk na tuyaabay ajjuma yow mi ne ko noppilit ñàkk nga tuyaabay ajjuma te lu ci ne dañ koy gis am na ñooñ dañuy tàmbali xutba ñuy defar ay sàppe wala ñaan diw am si nii wala diw ñëwal fii wax googu sañatoo ko boo xamee ni imaam tàmbali naa xutba la ca dolli mooy bu fekkee da ngaa yéex a ñëw bañ raw la julli gi li feek amoo ci ab rakka tisbaara la war boo xamee ne benn rakka lañ la ci rawe waaye fekk nga benn bi bu imaam sëlmalee da ngay fay benn ba na ko imaam jullee tari faatiha aku saar ca kaw waaye ñu rawe la rakka nga ñëw am ci julli gi benn rakka imaam sëlmal nga sëlmal loolu ku xam dara du ko def te ko xamul da ngaa war a laaj maa nga jàng am na fi ñu koy def am na ñoo nit dañuy ñëw fekk ñu taaya ñu yaari kàbbar toog ñu ànd ak imaam taaya ja musulmal ñoom ñaar di jóg fay ñaari rakka ajuma déedéet tisbaar lañu war a julli te mooy julli ñeenti rakka te ko farlu raw googu ñu lay raw ba ngay rëcc la loolu sax mën naa ñàkk ndax ajuma ay bis ju nekk benn yoon la ciy ñëw looy waajal ay bis nag benn rëcc wuru ca am boo farloo te diine farlu lañu digal li ngay waaj ci bis bi sax juróomi yoon benn wër la ci rëcc boo farloo waxuma la nag li nga xam ne yaa ngi koy waaj ay bis ajjuma ay bis bu nekk benn yoon la ciy ñëw loo waajal ay bis nag wax dëgg yàlla la wër la ca dal kon nañ ci gën a góorgóorluwaat baax a baax kuñ ci rawee lu ëpp benn rakkaa rek julli gi amu doj dara li fekk mi ngi doon benn nag moom ci julli gi nga bokk ndax ajjuma mëne si ko julli kenn mënu ko julli moom donc faaw mu la nga koy àndal kon loolu nañ ko xam di ko ràññeetle
waaye julli gi ñaari rakka yëpp rëcc la amoo ci lu dul ab kàbbar wala amoo ci lu dul ab taaya imaam sëlmal nga daal di jóg fay ñaari rakka yi daal di toog jàpp sa bopp def nga njuumte mbaa amoo ci lu dul benn rakka imaam sëlmal nga sëlmal def nga njuumte te ab julli ci daa war a woyof te bëgg diine te yàlla ñor ko woyof gi mooy saa boo yëgee ne juum nga buñ la jubbantee nga am woyof gu toll ne xam ne kii di la bëgg lu baax bëgg nga jariñu moo tax mu di la wax moo tax mu di la labiré waaye léeg-léeg nga yem ci yenn njuumte yoo xam ne da ngay xam ne kii daa juum nga déy ko ndànk njuumte ga ne ko da ngaa nii waaye nii la waaye du am woyofu yëg ne da nga ko bëggal lu baax day daal di gis boppam ne la xam naa ko wala déedéet defuma noonu nii laa def mbaa mu jug dem yoonam banoona loolu ku ko defee ne la wóor na sa bopp ngay lor waaye du kii doon wax ak yow te ba ilaa yawmi diini julli googee li fekk defaratoo ko du la wàcc mukk julli gu bon dong nga yenu di yóbbu te julli gu bon yàlla soxlawu koo ci xam ne def nga njuumte yàlla dogal nga dend ak ku la ca tane ne la ah nii nga daa mel na njuumte am na ci du nii la amal woyof bu toll ne xam ne noonee boo ko defee mooy la gën ci yow soo ko defatit mooy la yées ci yow rek xam-xam jombul mag jombul gone jombul góor jombul jigéen ku ne mën na ko am ci kaw ak farloom akuk nangoo jàngam akuk nangoo diglu ak laabiire te yàlla tax waaye nit nu mu mën a toll ak kum mën a doon bu xamul la mu war a xam buñ ko jubbantee daa war a am woyofu digg jubbanti ba te yàlla tax ndax kii wax ak yow dara nekkulu ko ci moom li mu xam na ko la muy def na ko diggante na boromam yow mi suñ borom dogal njumte gaar la nag suñ la labiré da ngaa war a nangu labiré ka loolu mooy woyof gi yii ñuy wax yépp nag lu ci ne luñ dund la gisin ñu ko dund léeg-léeg mu kàllaf def njumte nga jubbanti ko ba noppi mu ne cell man bis toog naa fii gis mu kàllaf mu dugg biir jàkka ji timis ñu rawee ko ñaari rakkaa yu leer nañ yu ma xam ne lu wér kéng la benn rakkaa la am ci julli bi sëñ bi sëlmal daa sëlmal machine mu toog rek ma yónni ma kobos ko ne ko rawee nañ ko ñaari rakkaa mu toog fa mu toog te bi ñu sëlmal daa sëlmal ba ni mu génne jàkka ji dem gisuma fenn fu mu jóge joyante julli gi mbaa mu defaraat ko mbaa mu julliwaat ko loolu nag baaxut ab jullit du doxe noonu ku dul yàlla juum jomb la ku dul yàlla yi ñàkk xam jomb la ab jullit nag lépp lu ko gaar daa war a woyof fexe nu mu ko jubbantee ngir mën a jariñu diggante borom suñu borom lim digle na ko la mu ca digge na ko la mu ca tëkkoo yi tëkkoo na ko li des ci jullit bi la dese su defee lu baax yàlla fay ko lu baaxam su defee la ja des yàlla fay ko la ja des mbaa nu ko soob mu jëflante koog moom waaye li gën a dal xel nag mooy fexe ba xam lu baax te di ko def te yàlla rek tax kon war may jàkkaa ngoog lu aju ci julli gaa ngoog yàlla nu yàlla defal dégg ak topp defal nu tawfeex ci jaamu yàlla gi nu sant defal nu ci ndimbalul boppam bañ koy defee ni nu ko digalee ci barke Sëñ Tuubaa wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh